loolu naa ko wéer waaye nag nanga ma ñaanal ba su ma daanootee sama awra du feeñ mu ne ko daan ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suuf yoone yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu yàlla xam ngeen ne doomu aadama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla gi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi' ci melaw wi ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu leen xam ne kon jaxasoom ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp yi ñuy jëf yépp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñemewu ko gaynde sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la ak yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori kiiraay yooyu nekkoon seen digganteeg xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yewwute goo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa lu muy jëriñati bu keroogee mbootum alquran tax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbbu ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye lay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da nga yeewu mu ni yamutu al mar'u ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi nit ca na mu dunde lay dee kon nag rafetalal li ngay dunde bu fekkente ne sa xol bi yépp yaa ngi ko aj ci àdduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne moo mujj ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bi bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg te fonk l'islam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mujj ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm gi ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag njërmande yàlla ñi ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na ma yantiqu anil hawa du waxe bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ki ni mu dunde lay deewee kon nag lépp loo bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk la ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt gi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàtte ni nga xam ne bu ñu la dugaloon ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne bu ñu la defoon ci safara da nga fa mën a muñee noonu kon yaakaar naa ne dana gàtt lool gannaaw nag yamutul maru ala ma asha alayhi nit ki ni mu dunde lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ca lay dekkee bu fekkonte ne ñu ngi ko fekk bi muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax ñi bañ buy gannaaw ci la dunde ba dee ca buy dekk it yomal xiyaam ca noona lay dekkee xam ngeen yomal xiyaam day bu nit ñi dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñii waaj ba daj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadidun suñu borom ne la léegi nag ñori naa lii la muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis-gis bi yemul fenn say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la la indi fii lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne secret yi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la saxal ci adduna bi yépp mooy tax amuloo woyefuk détaché ci adduna bi ba dem ci malakut mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ dëxañ ci sa xol nga xam ne li nga jëf lépp mi ngi ñu bind ci
ak li nga war a am lépp doo ko mën a liir bu yemal xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun buñ la nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroog nga xam ne loolu lépp umpaleetoo ci dara dañ ne la léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp ñëpp di dégg tey yaay sa comptable bopp li nga defoon lépp xam nga ko alquran nee na fa amma man taxa wa asara alxayata dunia fa inna aljahima hiya almawa wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa an alhawa fa inna aljannata hiya almawa képp koo xam ne bew nga te bew mooy jéggi dayo mooy weesu fañ la yem loo woon sa bët te yowoo ko ci xool sa nopp te yowoo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm yépp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la beew na wa asaral xayaata dunia mu jiital dund addunaam gii ci dund alaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na